xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës kii nga xam ne moom moo di Aba Mbaye bokkoon ci 14e législative bi jamono ji jël na ab dogal ne dafay génn ci parti bii nga xam ne ci la bokkoon mu di taxawu Sénégal bi lépp xibaar nag mi ngi ko daal di xamle ndiki tey ji wax na ne jamono ji dana daal di génn parti bii nga xam ne kay njiit la du kenn kudul kii nga xam ne moom moo di Khalifa Ababacar Sall moom Aba Mbaye daal dina ciy quitté la ko waral nag bokk na ci ñi nga xam ne jiitu woon nañ ko ci coalition bii nga xam ne moom moo di sàmm sa kàddu rawatina kii nga xam ne moom moo di Thierno Bocoum waaye itam Pape Djibril Fall ak itam kii nga xam ne moom moo di Anta Babacar Ngom mu mel ne jiitu gën ko jiitu woon ci li nga xam ne nag moom moo di place yi député yi moom bokk na ci li nga xam ne ci la ko daal di naqare na ko lool ginnaaw ba mu ci waxtaanee kii nga xam ne moom moo di nekkoon seen tête de liste yi mu di ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di njiital parti bi Khalifa Ababacar Sall loolee bokk na ci li nga xam ne moom moo ko merloo mu jàpp ne doxalin wi nga xam ne kii di Barthélémy Dias waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di Khalifa Ababacar Sall doxalee nañ ko ci parti bi nekkul loo xam ne yoon la loolee waral nag moom Aba Mbaye bokkoon ci li nga xam ne moom moo di 14e législative bi nga xam ne moom la ñu daal di génn jël na décision ne dafay wan ginnaaw parti bii nga xam ne moom moo di taxawu Sénégal waaye itam fas yéene dugg ci li nga xam ne nag moom moo di politique yu yees yi nga xam ne jamono ji gis nañu ko ci réew mi nga xam ne moom moo di réewum Sénégal fàttali leen ne ba tey moom li ko metti rek du leen lu dul jiitu ga nga xam ne jiitu nañ ko ca coalition boobu nga xam ne moom moo di sàmm sa kàddu kon nag moom Aba Mbaye jël na dogal ne dafay wan ginnaaw kii nga xam ne moom moo di Barth waaye itam ak Khalifa Sall ak parti bii nga xam ne moom moo di taxawu Sénégal.